Diop info mooy seen bu gën a wér te wóor te gën a leer information daw leen gaaw dem abonné te ngeen xam ne dara du la rëcc ci information. yaa ngi bëgg. ça va oui. comme Fatou li mu wax. waaw waaw ñu ngi happiness bëgg waaw ñu ngi bëgg waaw. mbégte mi yàlla na mbégte mi sax. amiin yaa rabal alamin jàmm sax. amiin yaa rabbi ñu bokk yaram bu sax dàkk. amiin. ak gudd fan. amiin yàlla defal ko ñëpp. ak mujj mu rafet. amiin waaye. yàlla barkeel liggéey. ak biir bu fees saa su ne. waaw am na ci solo. ndekki lu neex. nuyool. jërëjëf maa ngi lay nuyu. Jaratu Bijou Thiam daf ci douceur matinale nuyu l'équipe technique bu Walf FM Adama Ndiaye ci machine bi Famara Diédiok Ama Gaye waaye nag jaajëfal suñu mbokk auditeurs yi nga xamante ne saay su ne ñu ngi wéy di safo Walfadjri am mbégte lool ci kóllëre gi seen digganteeg baatu askan wi. loolu rafet na. jox leen ñu ndékki bala ngaa xibaar. waa tey xaal. mooy yow pastèque xaal waaw. tey xaal la ñu ndekkee nag. xaal de ku ko ndekkee ku ne. xaal gu mooy xaal yu mag yooyu. waaw mooy pastèque. waaw ma ngoog moom lay xar moom la ñaar ba ñett. déggal. ŋàbb benn nag di xamp rek. di xamp rek ndox mi di si tabaarfakal la loolooy neexal xaal. léegi nga tilima sa yére ci mbedd bi. bugguma nag bu ñu dem ba pare jël paaka daggati ko def ko ci assiette wala ci plate. non waaw boo ŋàbbal sa bopp ca ngay xamee dangaru xaal geek neexaay ga. di ko xàmpal sa bopp waaw. muy siit ay bopp. fa la xaal neexee. baax na yow lu la neex ngay def. fa la xaal neexee. kon nag xaal. xaalangook wala pastèque. waaw yéen a ko tere neex. jërëjëf ndekki mu des ak jàmm. jublu ci Walf Quotidien yéen kaay bi jotu ci fajar. képp ku amuloo publicité dawal gaaw dem seeti sunu service commercial bu Diop info seen numéro mooy 75 630 41 13.